xam ne rek moom moo gën a fës ci yéenekaay yi ñu daal di koy ndoxteel li nga xam ne moo di yor fan la ñëw ak ñun. voilà maam yor fi mu xëy ak ñun bokk na ci comme ni nga ko daal di xam ne rek exaction verbale impunie de Ahmed Suzanne Camara Bah Diakhaté Moustapha Diakhaté ak it et autres insulteurs maanaam ñi nga xam ne rek voilà dañuy daal di xëy lenn lu ñu def lu dul di saaga comme ni nga ko daal di xamle ba tey mooy complaisance contrainte ou laxisme de la justice daal di indi ñetti photo yi ñi nga xamante ni ñoom la bind foofee ca kaw muy Ahmed Suzanne Camara Bah Diakhaté mu ñaam ñooñu nga xam ne jamono ji ñu ngi ci kaso bi ak it Moustapha Diakhaté en tout cas bari na kàddu yoo xam ne ñëwaat nañ ci fii sax yu ñu doon yëkkati di ko teg ci ndoddal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. voilà moom Khalifa réew mi dafa am yoon te su la ay caméra tiimee projecteur bi leeral sa kanam ba nga yaakaar ne la neex war nga ko mën a wax soo jogatee yoon rek nga daal di jàdd rek yoon da lay indiwaat daal lay teg ci raay bi ndax dafa am loo xam ne ñun war nañ ko dépasser muy di insulter suñu ay institution mën nañu wax mën nañu opposer radicalement mën nañu def ay débat d'idées ay débat yoo xam ne c'est objectif sans autant nga offenser ki nga xam ne moom mooy sa chef de l'État te dafa am loo xam ne manque de respect la envers sa institution te nit ku ci nekk rek ci réew ba nga yeewoo war nga xam ne yow am nga loo fa doon sooy wax nit ñi di la dégg surtout war nga wax loo xam ne ëllëg doo ci déglu leneen loo xam da nga koy fekk lu la rek ci yoon say njaboot nga suuraale say njaboot surtout sama papa ka téye nañ ko ndax lan dafa insulté loolu rek dafa ñaaw waxuma laa na ngay insulté koo xam ne yow fi nga nekk réew bi nga nekk moom moo la ci seefe tey su ne woon tëj leen seen kër yi kenn du lekk kenn du naan kon am na loo xam ne respect la war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax voilà aj marsu comme ni ñu ko daal di gisee en tout cas yor xëy na ba indi ay nataal yoo xam ni amas na ay jamono wala ba léegi dañuy xëy di saaga wala di daw teg ci ndoddal ñi nga xamante ni ñoo fi nekk kàddu yoo xam ne en tout cas kenn du ko rafetlu maa ngi reetaan sax maman tuuti sàmm. waaw na maman kon day wax ne ne wow di nga lekk ba feeñ télé c'est vrai que ceebu kecax bu am ngeen ñi Casamance dafa neex mais Khalifa ñu wax ci gis nga ñii. seeni mbokk ñu leen war a wax dëgg. Khalifa même bu dul woon institution je dis bien. nit ku nitee te ami mbokk waroo saaga ci pénc ñëpp di la dégg surtout nga nekk magum jëmm sax bi jaaw nit ku nite laa wax de nit ku nite du ñàkki teggin Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jàngaloon nañu ko bu yàgg nee na mag mu reew xewwi na mag mu xamadi xewwi na mag mu xamul àdduna xewwi na ndax dangay soof mag du saaga ci pénc saagam reewande goo xam ni waxi dof dong yow bu ma la bañee xam nga ñoom itam nag dañuy fen rek parce que bañuñu Ousmane Sonko nag billaay wax ñu dëgg parce que man bu ma la bañee billaay duma la tudd billaay dama lay liggéey man xoolal waxuma la bañ de bu ma contrer sa démarche man am na temps bi ma nekkee seen TV des fois ñu indi benn débat ci Macky Sall man Macky Sall amu ci commentaire non côté boobu man amu ci commentaire amul ma ci wax et voilà la réalité man la ngay def bu ma neexul ci moment boobu du ma bañ nit nag la ngay def bu ma neexul ci moment boobu non du ma ci commenter duma commenter say biir non du ma commenter ci dara ci loola damay toog seetaan la gis nga Ousmane Sonko bu la déranger yow daananteel ak sa xol pourquoi waa ji déranger ma poser sa bopp ay question lan moo tax waa ji neexuma waa ji daal neexuma d'accord kon yow neexu la donc yow yaa injuste comme yow accepté nga ni waa ji neexu la boo waxee ci mbir ma da nga injuste mais boo justewee waa ji boo la neexul da ngay gàttañ lu ci moom ah waa ji kat dama am complexe ci moom man daal mun ma ko supporter bu ma ko gisee su ma xol bi di bëgg a génn d'accord sañ nga ko waay bu génnee télé zappé ko. waa dëgg bu ko seetaan. waay ay yëfum sa yoon nekku ci. noppal sa bopp. yow critiquer la comme man dama laa bañ. wala neexoo ma man je critique lépp lu am ci réew mi ma ni baaxul. sañ nga ko lépp lu dox ma ni doxul xëpp ci suuf garaawul mais duma la tudd bu fekkee nag ba ñu ma la damay commenter réalité pour bëgg nit ñi bénéficier wu ci li may wax jariñu ci. damay wax bu nitee
damay xalaat bu nitee damay argumenter samay propos ku ci ànd baax na ku ci àndul baax na noonu la ñuy defee politique man Khalifa amul lu ma déggul ci coalition Yewwi Askan Wi et musuma déranger amul lu ma déggul ci jumelage Yewwi Askan Wi ak Wallu musuma déranger parce que wóor na ma ni maa nekk ci dëgg te bi xeex jotee xam nañu ne maa nekk ci dëgg bi dem ci élection jotee xam nañu ne maa nekk ci dëgg bi gasalante kàmb jotee xam nañu ni maa nekk ci dëgg nit ki noonu lay raisonner mais doo ñëw rek bañ nit ki pour saaga nit ki loolu tegul fenn booy saaga nit ki ne ba nit kooku xëy nekk premier ministre takk ndomba tànk bi ki la faloon takkoon yow nga war a xam ni kooku soppeeku na léegi ci wàllu doole boo koy wax lu ñaaw di dugg kaso justice nag fokk ñu indi ci rupture bu ñu sóoraalee naan dañuy def rupture ci li taxoon nga dugg kaso ci nguuru Macky Sall waratu laa dugal kaso ci nguuru Diomaye Faye loolu caaxaan la parce que Macky Sall li doon dugal nit ñi kaso moo dugalaabulul woon kaso par contre nag tey bu nit ki defee yëfi dof pour dugg kaso dafa war a dugg kaso loolu mooy dëgg kenn yéenewul kenn kaso mais kenn yéenewul itam ñi saaga sa baay ci mbedd loolu jaaduwul kenn yéenewul ñu lay wax lu ñaaw ci mbedd loolu jaaduwul te gis nga kilifa yi fokk ñu continuer di veiller ci ñu ñuy wax ay chroniqueur ñi ñuy wax ay xawma lu ñu ci ay rajo ay site ay nangam yow bu fekkee ke am nga xam-xam am nga niveau bàyyi argumentel yow argumentel li ngay wax mais mënoo transformer sa lépp ay saaga ay ŋàññi ci kaw benn nit loolu complexe la quoi mooy yi dafay war a jógee une fois voilà oui non c'est important Khalifa ñu daal di jàll ci lii quotidien fan la ñëw ak ñun voilà lii quotidien ma mi ñëw ak ñun ci taxawu Sénégal en tout cas Khalifa Sall snop sa base et négocie avec Diomaye loolee la ñu daal di xam ne ndax du dafa daal di bëgg ànd ak peut-être parti au pouvoir loolee dañ ci xaar mel ni le 20 juillet bi nga xam ne moom la ñu daal di génne réunion bi nga xam ne ñoom doon nañ ko amal en tout cas la ca daal di tukkee daal loolee bokk na ci peut-être bëgg a dugg ci li nga xamante ni mooy ci nekk parti au pouvoir wala ñu continuer di opposé wek yu demee noonu ñoom ña nga cee xalaat Barthélémy Dias l'agneau du sacrifice comme ni ñu ko daal di xamle le régime aurait signifié à Khalifa qu'il ne veut pas du maire de Dakar ndax est-ce que dinañu mën a collaborer ak Barthélémy Dias loolee mu ngi suñu kanam Abdoulaye Bathily aurait joué un rôle important dans ce rapprochement en tout cas moom am na ci taxawaay boo xam ni loolu la ñu xam ne li def na ko ci mu ngi noonu Khalifa Sall ndax bu fekkee rejoindre na peut-être mouvance présidentielle bi lu mu war a def la. voilà maam Khalifa tey Khalifa Sall pour mu rejoindre li nga xam ne. moo di mouvement présidentiel bi jarul muy snobé li nga xam ne moom moo di base am nit da ngay ànd ak sa base bi. ah loolu la dañ ko titré rek. voilà mais titrage bi ça n'a pas sa réponse. peut-être waru fee nekk xam nga lu tax waru fee nekk. parce que Khalifa bu ñu fàtte ci Yewwi la bokkoon. su fekkoon nag am na rêve boo xam ne moom dafa mës a am na loo xam ne dafa mës a nekk rêve am muy que ni bokk ci liste bi nga xam ne dañu bokk ci candidat ya nekk président de la république te mooy moom loolu moom am na ko muy CV moom yokk na ko muy que ne nekkoon naa candidat élection présidentielle 2024 bokkoon na ci rêve am ba tax tey jii loolu jàll na mais tey su fekkee dafa bëgg a ñëwaat ci Diomaye jarul muy snobé li nga xam ne moom moo di base am ndax nit ñett da ngay ànd ak sa wéeruwaay pour dem te wax dëgg yàlla jamono ji nag Khalifa lu mu deful woon ci politique du jamono ji la koy defaat ndax yaakaar naa bu muy xel ci politique boobu ñun ñi kenn judduwu ci kon nag su ñëwee ba 2024 mu bëgg a àndaat ak mouvance président bi peut-être na ñëw ak xalaatam mu accompagner li nga xam ne moom moo di réussite bi ñu bëgg ci projet bi. justement Mansour Khalifa Sall bu même bu fekkee ba dugg dem ba ànd ak régime bi ndax du nekk loo xam daf leen di jariñ. non xam nga politique moom mën na demee nu nekk mais xam nga bu ñu wax ay ànd ak régime wala kii ñoom Diomaye nekkaguñ ci jamono yi créé benn CAP 21 wala benn bokk yaakaar taxawu Sénégal dafa bokkoon ci coalition bu tudd Yewwi Askan Wi
coalition boobu tasugul ba léegi coalition Diomaye 2024 nag dafa ëpp doole Yewwi Askan Wi. ak yooyu ni mu fi amee woon doole. waaw xam nga tax mu ëpp doole. dafa am ñu bokkoon ci yeneen coalition yu bokkut ak Yewwi Askan Wi dañu rejoindre maintenant coalition Diomaye 2024. léegi question bi mooy taxawu askan wi est-ce que day continuer di xëccoo walla est-ce que amatina raison d'être son existence. Du coup Khalifa Sall dafay négocier je ne pense pas parce que kuy négocier xëy na da nga bëgg a libre walla tu cherches quelque chose. Moi je pense Khalifa Sall dafa war a nekk ci logique gu rek comme ni ñoom Déthié Fall ak ñoom Malick Gakou def. muy soutenir Diomaye jàppale ko ci politique am en retour mu bañ ci xaar dara walla mu nekk ci tekkam ji mu nekk itam wàññiwul dara mais guddi yi ñu toll daal. séentuwuñu ko moom mu wàcc ci benn giw bi nga xam day lalu ci ay wàllu critique comme info la boo xam ne nag moom dinaa ko yunduluwaat ba xam lu ci gën a xóot. dama bëgg gàttam ñu rek ci commentaire bi ba gën a xam. dëgg démarche yooyu ñu wax ak médiation yooyu ñu wax ak rencontre yooyu ñu wax yépp parce que mën naa ci xam dara incha allah. incha allah voilà c'est important avant Khalifa ñu daal di jàll ci les échos fan la ñëw ak ñun. voilà Mamy les échos ñëw ak ñun ci li nga xam ne rek peut-être moom mooy arrestation bu Ahmed Suzanne Camara mi nga xam ne dañ ko déféré tey mu mel ni Abdou Mbow daal dina cay wax la mu wax nag bokk na ci peut-être di dénoncer li mu xam ne mooy apprenti dictateur loolee la daal di xam ne. Thierno Bocoum aussi wax na ci li nga xam ne moom mooy arrestation boobee ñu gisit Bougane Gueye bi nga xam ni en tout cas joxe na ay commentaires ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañu nemmeeku ñenn net daal dinañu ñàkk seen bakkan ci géej gi te xamuñu sénégalais yi ban lim la te départ wuñu également Sénégal ban jàngat ngay def ci ñaari point yooyu nga xam ni en tout cas les ko ñëw na ci. man wax dëgg yàlla point bu njëkk bi duma ci wax bu Abdou Mbow bi. voilà parce que su fekkee mën na concevoir ñuy insulter li nga xam mooy suñu institution waxu ci. ñu jàppee ko insulter mu am lu mu ciy wax loolu moom amu ci mot à dire quant à Bougane nag moom à chaque fois moom day ëpp rek. waan li muy ëpp na moom na xaar ba ci feek ci kanam moo ko ndax na am vent buy ñëw saa yu ëppee ndax pour mu boy nag moom faaw ngelaw ñëw. ngelaw liy ëpp ngelaw changement la. voilà Admas mu ngi noonu les échos en tout cas tey fii la ñëw micro. Ahmed Suzanne Camara mooy information bi tey lañ koy déféré waaw parce que dafa jeexal garde à vue fii Khalifa ku fi saaga institution yoon def liggéeyam ci yow ku fi saaga institution say tànk du laal suuf caaxaan baaxul. nañu nekk ay nit mag du saaga ci pénc. déedéet mag du saaga ci pénc. Bougane nag moom ndeysaan daa bëgg immigration clandestine de waaw moom du ko bëgg lool dafa bëgg immigration clandestine xam nga immigration clandestine kenn mënu cee def lu ëpp li ci Boubacar Seye di def ak li ci média yi di def. dëgg la. muy sensibiliser ndaw ñi. waxtaan ak ñoom parce que immigration Afrique fii ci Afrique symbolisé wul échec gu gouvernement à moins que mu nekk lu flagrant comme bu Macky Sall bi doon intimider ndaw ñi persécuter leen emprisonner leen mais tey mënoo jox benn définition politique emploi des jeunes ci gouvernement bu Diomaye bii di soog a falu ñu ngi gisante ndaw ñi. ñu ngi teg ay projet tey je donne un exemple Bougane ci boitam bi mu jiite Sen TV am na fa ñu fi jógee dem immigration clandestine Nicaragua ah ouais est-ce que jafe-jafe la est-ce que tey kenn dina taxaw ni ko ñiy liggéey dañoo amul woon condition yu baax moo tax ñu daw wala déet doo ko wax di Bougane ñaata reporter ñoo jógee Sen TV yor caméra dem France yóbbante caméra bi ñu bisiwaatuñu. xanaa sénégalais yëguñu. tey ku ko collé da nga koo yàpp yoonam nekku ci. na ko xoolee foofu rek man su ma takkoon sama bagage génn pour dem Mauritanie Diomaye mënul ci man dara nii Sonko
coow li mooy muy moom muy man muy kaneen na ñëpp jàpp ci ñu enquête jéem a xool ñiy tabax gaal yi sénégalais bu dem ba Gambie tabax fa gaal dugg géeju Gambie wuy ma yëpp ay Gambien ki Guinéen boo jëlee responsabilité boobu teg ko ci kaw ndoddu Diomaye day sa nooy neex rek. parce que tey ku ne ko buggaan yow sa liggéeykat yi dem Nicaragua condition de travail yu bon ñoo tax ñu dem Nicaragua ku ko wax man la déedéet du loolu de dañoo bëgg a dem dong dem. moom amu ci benn responsabilité. na ko natt foofu rek. buggaan ba nañu jóge boitam dem Nicaragua de. waaw ak ñu dem bañ a ñëwaat. na ko xool foofu rek bu ko xoolee moom ni amul benn responsabilité ci loolu. noonu la Diomaye bañ a amee benn responsabilité ci ndaw lu takk saagam wékku ko dem Guinée Bissau fekk fa gaal gu ñu tabax nga dugg ci gaal ga loolu lu Diomaye man ndaw lu jël saagam wékkoo ko dugg ci oto dem Mauritanie dugg ci gaal ca Mauritanie loolu Diomaye mënu ci dara wee li wax nag mooy muy man muy moom ñun ñëpp nañu àndandoo joxante loxo pour xool ñiy tabax gaal yi ak di baat ndaw ñi pour dugal leen ci gaal yi voilà la réalité man ànd naa ak moom ci xeex ci immigration clandestine mu jóge fii mais nag nañ ko nañ gën a approfondir pensée yi quoi na xalaat yi gën a xóot quoi na xalaat yi gën a na xel yi gën a souple quoi pour mu gën a am niveau quoi pour mu dem au fond des choses quoi xalaat yi na gën a xóot daal parce que nii dafay xaw léger tuuti que gouvernement bi dafa échec. 3 mois nga échec. Macky Sall dafa échec. Abdoulaye Wade dafa échec. politique gu immigration clandestine Abdoulaye Wade ci gën a échec ñëpp li dee ci nguuru Abdoulaye Wade ci géej kenn xamul nu mu toll mu delloo si waat leen li dee ci nguuru Macky Sall kenn xamul nu mu toll kon tey mënuñu léegi nii ni xale yi départ Gambie mais Diomaye mooy responsable bi loolu mënu nekk. du Sénégal ba Gambie. am na yoo xam ni am na yenn responsabilité yoo xam ni boo nekkee leader doo ko étiqueté keneen. parce que dafay xaw a suufee comme xalaat ci un leader moom c'est un leader moo tax ma ni il faut ñu gën a approfondir xalaat yi waaw. c'est important abala maam Khalifa ñu daal di jàll ak leneen muy Walf Quotidien fan la ñëw ak ñëw. Walf Quotidien la ñuy daal di dem comme mami ni nga ko daal di xamle mbirum fisc ak it coupure de pub waaye li nga xam ne moom mooy exigence du dépôt légal de la réglementation par les éditeurs comme ni nga ko daal di xamle coup de balai dans la presse loolu la ñu xam ne en tout cas Walf ci presse bi la xëy mu mel ne bari na ci ñoo xamante ne daanaka est-ce que dañu am ay jafe-jafe kon. voilà presse moom maam Khalifa. dañu am ay jafe-jafe fekk ñoom 40 milliards yi ñoo leen romb. jamono ji fiscalité taxaw toog di xaar lépp taxaw aussi ñoom saa yu ñu xëy rek léegi ñu xëy ci li nga xam ne mooy jaay seen ay journaux ak li nga xam ne moom mooy gën a jox crédibilité seen liggéey askan bi gën leen a jox bopp ñoom ñu ngay xëy à chaque fois rek di gën a jox di gën a suuxal seen bopp. ci à chaque fois ñu ay attardé wu ci loo xam ne ay futilité la. surtout voilà Mansour mu ngi noonu Walf Quotidien en tout cas tey ci presse bi la xëy. Ousmane xam naa da nga raté départ bi j'ai bien parlé ci communication Diomaye bi démb la belle communication de Diomaye ak ci fin bi. ci wàllu racisme bi wax naa ci bu baax xam naa da nga ma jël en cours mais wax dëgg yàlla commenté naa ci lu yaatu parce que dama ko déglu bu baax a baax bu baax dama ko déglu bu baax dama ko xool xam nga Khalifa discours li muy am solo del xoolaale en même temps appréciation ñu toog ci kanamu ki def discours par rapport ak seeni ay gestes ak seeni ay kanam ak seeni ay baaraam balaa ngay concentré wu sax ci ñiy tàccu ci salle bi parce que Switzer mooy ki pousse bouton yi ci Black Magic bi technicien bi nga xam mooy Switzer ci télé loxo mooy gën a gaaw xelam en général rarement lay arrivé nag loxo gën a gaaw xel mais souvent baaraamam mooy gën a gaaw xelam gis nga mag Khalifa bu ñu mësee xuloo benn yoon ñu mës ko xuloo mais juboo nañu bu yàgg ñu dem ci benn rencontre Khalifa def discours ñëpp di tàccu Switzer bi baaraamam mooy bës caméra bi nekk ci man sans me rendre ci compte moom du xam sax ni xelam mën na bañ a xalaat ni sax ñun ñaar dañu
xuloo woon xëy na naa xool sama kanam ban appréciation lay am par rapport ak sa discours bi ñu lay tàccoo. c'est-à-dire foofu dong la ñu nangu ni ci communication baaraam mooy jiitu xel. kii suite c'est-à-dire bu lay dugal yow du ko day. automatiquement baaraamam muy dugal adversaire bi. demaatal ci Diomaye fi muy waxee affaire racisme ak yooyu noonu nga xool suite bi ñaata yoon lu dugal Macron. nga xool Macron aussi est-ce que Diomaye la doon xool. wala ki mu dendal la doon xool comme jël ci moom témoin. Ousmane seetaan naa discours bi de commenté naa ko de. discours dama arrive fa. ñetti yoon laa ko topp di ko xoolaat. benn xool bu nekk ak li ma ci intéressé. benn bi wax ji. benn bi seetaan naa ko mais ma génne tuuti ni président jàmbaar la mais xaw na am tuuti trac. ci jotaay bi mais mu génnewaat tuuti aussi ci communication mu ngi xool fu bokkul ak page am fu bokkul ak ful bi sànni na bëtam ñetti yoon ci kaw. sànni na bëtam ñetti yoon ci kaw wala ñaari yoon. dimbali ngeen xoolaat vidéo dama ko xool ay yoon xool naa ko côté bi ñuy wax critique de com. xool naa ko côté bi nga xamante ni bii côté réalisation la mooy fi ma lay wax suite bi ak yu mel noonu. mais déglu naa en même temps discours bi ma jëkkee lan laa la wax ni la ci fin wu discours bi nga wax wàllu racisme dafa jëfandikoo beneen kuréel bi mooy wujju OTAN mooy wujju OTAN te bi may jeexal lan laa wax yal na ko yàlla sàmm. parce que ñi mu apprécier seen ay démarches ci xeex wàllu racisme ci sport ci àdduna bi ñooy wujju OTAN. te autant ba léegi reste gendarme du monde ak ma koo seetaan ak ma koo commenté ak ma koo déglu sax bu baax a baax alors pour dellu saat ci kii bi nu mu tuddati Walf Quotidien ci wàllu fisc ak corruption yi am ci biir dépôt légal yi am ci biir réglementation yi nga xam nañ ko def man nag gouvernement bi wala direction impôt et domaine bu ma leen doon ñaan Khalifa maa ngi leen di ñaan encore une fois ñu defaat ay communication ci wàllu nan la ñuy fayee impôt. ñu defaat aussi beneenu jàppandal ci liy tax nit ñi fayee impôt wala ñi may fayee impôt tey am nañu am ay registre de commerce ak NINEA ñàkk a dem outil dépôt légal ak code impôt et domaine pour mën a jëmmal seen existence parce que bi ñu ko amee denc nañu ko ñaar ba ñetti at mais pour nga am këyit wuy wane ni donc yow exploité woo woon registre de commerce bi am na ñoo xam ni dañuy ragal a dem parce que dañuy foog ni li ñu leen di teg comme taxe comme amende dafay bëri il préfère toog ci seen ay këyit noonu ba ñu déclaré wu daf leen di pousser ci clandestinité alors bu ñu leen accepté nga ni man kat amoon naa registre de commerce depuis 2015 waaye def ma woon dara ñu ni ok kon dañuy lay defar certificat de non exploité d'accord loolu doo ci fay dara mais mu doon lu gaaw lu jàppandi dès maintenant la nga bëgg code bi nga xam ne mooy tax yow ngay def say déclaration Mansour Diop day jaay tee ataaya jaay na fukki keesu tee day dem déclarer ko jaay naa fukki keesu tee bu nekk 10 000 laa ko jaay 18% bi temps la nga versé jël sa quittance mais bëri na tey ay quittance yoo xam ne dagguñu leen parce que dañu ragal a dem déclarer ji parce que bi ñu amee seen registre de commerce seen entreprise dafa yàgg te dañu foog ne bu ñu demee duñu leen gaaw a intégré wala dañu leen di teg lu ñu war a fayaat depuis ñu ko amee ak léegi moo tax ma ne war nañ ci communiquer bu baax pour gën a ñimeeloo ñi am ay entreprise ñu dem defi déclaration impôt parce que bu ñu leen ko yombalee ñu dem déclarer ko lu ñuy gagné la mais bu ñu ko deful manque à gagner lay doon ci impôt et domaine manque à gagner lay doon ci xaalisu état bi. jàpp naa ni côté boobu war nañ ci jàppalewaat nit ñi liggéey bu ñuy def la te xam naa ne du leen jaaxal parce que seen domaine la. voilà c'est important Mame Khalifa ñu daal di koy ànd ak képp ak li nga xam ne moo di Vox Populi fan la ñëw ak ñun. voilà Vox Populi ñëw ak ñun ci li nga xam ne rek moom mooy Mbourkat foofii nga xam ne moom mooy ca bande de filao bu Guédiawaye également jëriñ bi yor wàllum urbanisme comme sànq aj Mansour mu ci daal di ñëwaat en tout cas jaar côté boobu waaye accident bi nga xam ne
nemmeeku nañ ko démb daal dina ci ñëwaat ba 6 personnes daal di ci jot a ñàkk seen bakkan 14 yi am ay blessures également mu mel ni en tout cas ñëwaat na ci Bougane ñëwaat également ci discours bi nga xam ni président Bassirou Diomaye daal dina koy amal. voilà Mame Khalifa coowal suuf moom jamono jii. fii réew mi toll ak dina naqaree defar ak a naqaree jokkan na xamul lu tax parce que suñuy autorités yi fi nekkoon dañoo yaakaaroon ne am yëpp suuf moom mooy am. lépp lu ñu war a am rek dañ ko war a def ci suuf ba tax na suuf si defuñu ko woon li nga xam ne moom nécessité nañu am lu ñu dëkk rek wala nañu am fu ñu bayee oto mais dañ naan luxe la faaw mu am ay hectares ma daal di koy teg. kon vautour yooyu nga xam ne xaw nañ fee yàq lu bëri ci suuf si balaa président di ci wax ba koy joyantiwaat la xew Mbourkat ak filao géej waaye oto mu dem ba léegi nit ñi rakalatuñ sax dëkk ji taatu géej gi nga xam seen tànk dañ koy dugal seen loxo tànk ci suuf ñu naan pied dans l'eau xam nga soo demee ba sa xel même téef àgg foofu mu dem ba luxe boobu yow daf lay animé kon yow doo bàyyi dara. moo tax. voilà justement Adji Mansour mu ngi noonu mu mel ni ba tey mbirum suuf moom Sénégal daanaka. régler ko dina doon loo xam ne luy jafe lay doon. waaw mais dina régler wute Khalifa ministre bi ma gis nii dafa fees dell ak fulla non en tout cas man ministre bi moom impressionné na ma quoi parce que man Khalifa damaa bëgg nit kuy wax dëgg te bañ a caaxaan ci say dëgg et am courage premier courage bi ma jëkk a gis ci ministre bi Khalifa. mooy jeune bi doon expliquer dafa wax xëccal leen ma ko ki jiite urbanisme ma nga fa woon ki jiite cadastre ma nga fa woon xawma sous-préfet wala préfet mu ngi fa woon. yeneen autorité yépp ñu ngi fa woon mais wan na leen ni li ngeen xam la kii xam. seen kanam la jaar. te xëy na bénéficié wul comme ni ngeen ciy bénéficié wu. te li xale bi wax dafa tudd sous-préfet tudd maire tudd ñooñu ñëpp te ñëpp nga foon te kenn weddiwul xale bi ministre bi ku am fulla la Khalifa. nit daal lay am caractère quoi. mun daal ministre bi neex na ma dikk naa def remarque bi. ci bi mu demee xol ba tuglu non xol ba dagg xol ba xoola xol ba dagg xol ba yëpp ci nguuru Macky Sall donc la ñu triquer les noms jaxasi nit ñi indi fa benn pôle wuy ma ay dëkk séeréer la yoo xam benn bokk na sama am buuxu pëlga xol ba dagga cikki kaw sarafal jas moo ñu naan dagg xol ba dagg ay dëkk séeréer yu dendal te bokkuñu accaparé seen ay tool jaxase ko mel ni njóog ko songo noonu la demee amul njuumte de boo ci wax baax na xol ba baax na dëkk boppam la dagg baax na dëkk boppam la cikki baax na dëkk boppam la kaw sagafaal baax na dëkk boppam la ndaayaan baax na dëkk boppam la tubaab jalaaw dëkk boppam la yeen dëkk boppam la mais dañu taxaloo ñun ñëpp pratiquement bu ne ak dëkk boppam la Guéréo Popenguine Sindia Teen Tubaab Kër Moussa Kër Xaali Njaameew Njiite Cubbeen Taset bu ne dëkk boppam la mais bu ñu bëggee njublan dañuy indi benn genre xeetu pôle am nañu dagg xol waaw yow yi caaxaan la ba ñu ko comprendre yow foofu ñun ñu ñaay ko ngay wax lan foofu noonu foofu ñun ñoo ko ñaay ñun ko raafal na àll bi ah waaye yow foofu dañoo jaaxal ñu doon yéeg montagne yi dem dëkk ñoom Gris Bordeaux ci kii ñaata yoon lañ fa dem mooy yow te xel rek te xel yow côté jas xel da ngay def bay jigee jas nga jàdd ñi lëndëmal noonu mais ministre bi mu njëkkee dem foofu ñu koy wan plan bi Khalifa ni waa ji ni mu concentré woo ci plan bi fulla ji mu ci lal tey promoteurs yi mel ni ay vautours daañu góor ci suuf de mais nag monsieur le ministre dinaa la yóbbante benn affaire ci service yi nga xam ne yaa leen yilif du ma yow lu jëm ci wàllu habitat ak wàllu dëkkuwaay yeeg yu mel noonu du moom la yor am déet am environnement la urbanisme waaw mooy habitat urbanisme ak habitation ak yooyu noonu maa ngi koy xamal ni monsieur le ministre ci direction yi nga xam ni dañu bootu ci sa ministère am na ci ñoo xam ni ñu ngi continuer ak même système mu Macky Sall di wut ay clients ay étrangers yu ñëw Sénégal naan dañuy investir ay hôtel ñu leen di jox ay hectares suuf ngir pourcentage bi ñu ciy am de façon illégale wuy ma fu ñuy feese kenn du fa wax ab góob
fu ñuy feesee kenn du fa wax góom. ok. na veille ci ay direction am nag. am na ci yoo xamante ni bii Khalifa. ñu ngi koy romandaat mu ngi am ci suuf. négociation suuf yi ñuy jox étranger yi taxaw pour investir ay milliards bu ñu ko def ci au détriment de la population te am na ñuy dox lu mel noonu. am na ci biir ñu mu yilif ñoo xam ne ay courtier lañu courtier je dis bien courtier ci waaw manqué dànkaafu moom monsieur le ministre. di ko wax na ci bàyyi xel. daa am lu ma ci yëg. c'est important jàngat bi am na solo loolu la macha allah donte li ñu ko réeroon ci waxtu daal dañuy xocc am Khalifa cant ak ngërëm ñeel na la. moom it sant la bu baax sant Hadj Mansour ak internautes yi comme toujours abonné partagé mu ñuy gën a dooleel. du ñu def leen lu dul leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah wala ba altine ak jàmm incha allah. waaw jamono yow weekend la moom ma ne ko moom weekend la moom jamono ji voilà El Hadj Mansour cant ak ngërëm ñeel na la. ah Khalifa de moom bu suba bu fii des ma wax waaye moom suba damay jiwi gerte. suba moom damay jiwi gerte moom. waaw suba moom damay ji bàq bi tooy na. waaw tooy na de. waaw bàq bi tooy na damaa bëgg ñu labourer ma toll ma dem jiwi gerte. jot na bi lañu war a jiwu gerte su mbàq mi tooyee. waaw bàq bi tooy la ñuy jiwi gerte suba moom damaa bëgg xëy jiwi gerte incha allah. suba moom taluma télé taluma MMD. man yóbbaale ma del jiire ma toog ci wetu di attaaya man mën naa attaaya. bàq bi tooy waaw teel jiwi gerte de laa bëgg incha allah ñu ngi nuyu di ziar bu baax a baax Ladiane bu Kër Bassin. ñu ngi nuyu Ndak Joxane Abou Sall Mohamed Sow Mohamed nuyu nañu la kontaan nañu bu baax ci jàppale gi commentaires yi conseils yi ak Ousmane Omar Kanalo ak Daouda Ngom Mamadou Tall suñu soppi ma ngi ci Italie Moussa Diallo maître ñu ngi lay nuyu bu baax maman Thiané Ndiour maman Touti Samb il faut mu yóbbante la keccax ak géej gi Tamba Dieng am naa xeetu yoxos yu baax a baax yoo xam ni il faut que ma yónnee la ko voilà Julo Junior ñu ngi koy nuyu bu baax ak Linguère Ndiaye suñu soppe bi nuyu nañu la ziar nañu la bu baax a baax voilà Mouslinia ak Mia Rasoul maître Moussa Diallo maître kontaan nañu bu baax Ibrahima Kébé maa ngi koy nuyu di ko ziar voilà Germaine Michel Ena ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ñu ngi nuyu Cécile Sow ak Bousso Gueye ñu ngi koy nuyu Lumumba ziar nañ la bu baax a baax Ibrahima Saliwu ak Fallou ñu ngi koy ziar di ko nuyu di mboolem di nuyu di ziar mboolem ñu ànd nag ñun comme mos li ñëw Pape Khalilou Ba borom Saint-Louis lay ndeysaan ak Mor Soxna Kan voilà nuyu nañu ko bu baax moom itam Cécile Sow Cheikh Sarr nuyu nañu